dikkati na waykat waane woon xiif du jàmmi borom alerte yéene kaay ne kon Sénégal nekkunu ci jàmm ndax xiif nañu yéene kaay bi di ma xamal ne situation bu doy waar moo am ci biir réew mi xiif goo xam ni mënees na koo natable akub mar day taali lu toll ci fukk ak ñett ci ñeent fukk ak juróom benn ci département yu réewum Sénégal yi day xiif gi laal na leen diwaanu Matam ak Ranérou ñi ngi ci état goo xam ni yéene kaay bi ne ma mar day taali Kaneel ak Goudiri ñoom moom boo moytuwul daanaka xiif gi dina yóbbu jaxan na ma ñenn ñi yéene kaay bi ne ma lu toll ci juróomi téeméer ak ñeent fukk ak juróom ñeenti junni doomu aadama ci Sénégal gii am na ñuy jafe-jafe matale ndékki añ ak reer gi Abdoulatif Coulibaly ne déet situation bi day na ngeen koy waxee di tiitalaate amewu ne xiif gi ni ngeen koy waxee ne noonu la amee ci réew mi amewu ni yéeni kaay bi ne ma bu weddee moom président Macky Sall day mi ngi xam ne ni ñeent fukki milliards fii ak ayu bés dina ko dugal ci réseau yi nga xam ne fa la ñuy yónnee xaalis ngir jàppale nag askan wi nga xam ne daanaka xiif lekk mënatuñu ko Abdoulatif Coulibaly ne la ma waxoon duma ca jóg réew mi na ngeen waxee ak metteem xiif gi na ngeen waxee amewu ni Jean-Pierre Senghor bu CNSA ci 24 heures yéene kaay ne loo ci mënti déggit ku ko weddi da nga demul diggante Matam ak Ranérou juróomi téeméer ak ñeent fukk ak juróom ñeenti junniy doomu aadama yu nekk ci zone boobee ñi ngi ci jafe-jafe boo xam ne lekk ñetti yoon mënuñu ko daanaka xiif lekk la ñu mënul ci zone boobee ku ne xiif amul dangaa demul foofee fi mu ne de ci réew mi l'évidence yéene kaay ne ma gët yépp mi ngi daal di tegu ci Aminata Assome Diatta waaye itam Aliou Ndoye ndax itam jafe-jafey lekk am na ci réew mi jafe-jafey jën nag yàgg na ci réew mi ca dajul boobaak léegi booba Sall ngaari lam tooro Bourguéné ma nga ca transhumance ba le mandat yéene kaay ne ma Macky Sall day la mu amoon ci élection locale yi lay bañ mu dalati ko ci élection législative yi Macky ngay jël rek yéene kaay bi ne ma lu xaay mbaa muy lax-laxi président Macky Sall jël fegg ci wetam tribune yéene kaay ne leen de am na niki démb daal président Macky Sall daal dinay woolu maire bu yeewi askan wi bu diwaanu Yoff di Seydina Issa Laye Samb mbaadu dafa bëgg a dem fekki président Macky Sall l'évidence yéene kaay ne maire bi day gis nañ ko ca palais président Macky Sall daal dina koy dalal lan mooy arrêté Macky Sall saa si tembe l'observateur ne transhumance gi day mi ngi mel ni tulleeg maali fi mu ne ci réewum Sénégal Aliou Ndiaye daal di xamle ci yéene kaay bi ne transhumance gi day buñ koy defee dafa mel ni suñu njiit yi nekk ci wàllu politique dañoo aayul bukki ba màttoon Abdou Diouf boo moytul dana leen fi jëlee ndax nag ci deuxième tour ba ca 2000 ba Abdou Diouf woowee Djibo Leyti Ka la ko ca dal ca la ko dal terewul Abdoulaye Wade jël na nguur gi président Macky Sall mii digganteem ak Idrissa Seck war na ko yee keroog ba mu woowee Idrissa Seck ca la Idi ñàkkee Thiès keroog ba mu woowee Idrissa Seck ca la génn ci xoluk sénégalais yi keroog ba mu woowee Idrissa Seck moom président Macky Sall ca la gëj a am ndam waxuma la rek ni ku transhumé yow rek yaay dem kenn du ànd ak yow ndax say soppe daanu la jàppe ab noonu ñi àndoon ak yow ngir conviction duñu dem fa la ñuy toog maanaam booy dem ci Macky yow ak say bagage ay dem waaye kenn du la topp Alioune Ndiaye ci l'observateur rax ci dolli ne ñamu àndal sax moom président Macky Sall dañuy fippu ni ki parti socialiste dañ ko defee woon ci Abdou Diouf ci jamonoom ndax nag vote sanction mën na am ci Benno Bokk Yaakaar waaye tam boycott mën na am ci Benno Bokk Yaakaar ndax dañuy jàpp ne golo day bay baabun di dundee 24 heures yéene kaay ne ku ci dem it jàppal ne ci gëtug sénégalais ak ci seen xel yow daal warkat lan lay jàppee te moom lan lay xoolee ab traître foo mënti jóge dem ci kaaw président gaa yi ab traître lan lay jàppee ndax nag bañ lay woteel dan la woteel ci l'opposition boo jëlee mandat ba jox président Macky Sall yow rek kay dem ndax gaa yi dañu jàpp ne dañ leen wor 24 heures yéene kaay ne transhumance bi ñoŋalul démocratie de déedéet transhumance bi au contraire day delloo ginnaaw démocratie Alioune Ndiaye ci l'observateur ne xanaa déggoo ma gaa yi nekk Benno Bokk Yaakaar ci boppam ñoo njëkk siis transhumance yi le quotidien ne siis googee de def nañ ko it Guy Marius Sagna ak capitaine Touré niki démb ci première réunion municipale bu Ndakaaru clashante daal moo fa amoon diggante Benno Bokk Yaakaar ak waa Yewwi Askan Wi waa Benno Bokk Yaakaar daal di xam ne ni capitaine Touré ak Guy Marius Sagna ak Khalifa Sall mi ñu def maire honoraire tegunu ko ci dëgg tegunu ko ci yoon Cheikh Gueye ne du ñëpp de am na ñoo xam ne d'accord nañ ci ñeneen ñaa bañ di tëltëli waxtu woowu l'enquête quotidien daal di may xamal ne moom président Macky Sall ngaari lam tooro day ma ngay waajal élection législative yi Macky Sall ma nga ca liggéey ba te nag loo ci mënti déggit cohabitation bi ñuy wax ci assemblée nationale Macky Sall lañ ciy tànk du am de ndax nag député yu mu wàññi ci liste proportionnelle bi day mën naa laal bu baax l'opposition bi mu njaay Cissé ne te boo moytul sax dana leen laal te loolee ña ngi koy daal di naqarlu ndax wàññi député proportionnel yi yenn ci parti lay gaañ l'info yéene kaay ne Abdoulaye Wade day lenn lu koy gaañ ci élection législative yi fasu koy yéene kaay bi daal di may xamal ne moom Wade day ñiy wote booloo ci l'opposition bi bokk ci faf naa sax nag tegee nee wallu Sénégal daal di nag ànd ak parti démocratique sénégalais taxawal ab directoire de campagne Mamadou Lamine Thiam maire bu Kébémer fas ko yéene jiite l'info yéene kaay ne ma Wade day démboo démb daf fi woote ab booloo ci l'opposition bi tey mu daal di doxalee ànd ak parti am en tout cas ne woon naa leen jinne lu mu màgget de seb ñela ju boo xam ne jombal na gune tribune yéene kaay mel ni ku naan man dafa fekk du gune gu mel ni président Macky Sall fi mu ne day andi nay coppite yu mag a mag ci police bi lan la président Macky Sall di waajal Pape Moussa Traoré daal di may xamal ne léegi commissaire Adramé Sarr mooy patron bu yees bu
politique bi te yemu ca de bari na ci commissariat yoo xam ne ci Ndakaaru ak ci biir réew mi am nañu ay coppite Libération ne ma dik am na coppite Touba am na coppite Mbacké am na coppite ci commissaire Médina am na coppite Thiaroye am na coppite Grand Yoff am na coppite Ziguinchor am na coppite Guédiawaye am na coppite Parcelles Assainies am na coppite Tribune yéene kaay ne moo tax ma samp laaj de lan la président Macky Sall di waajal ak coppite yi nga xam ne andi na ko ci biir police bi booba ay ànd ndoom di député am Alerte Quotidien daal di may xamal ne boo moytul ñaari atu kaso dinañ ko tëdd L'Enquête Quotidien ne déet ñetti weeru kaso kay la Biaye ak Sall boo moytul di tëdd L'Observateur ne la am kay moom moo di Biaye ak Sall ñi ngi ci tànku génn kaso Critique yéene kaay ne ni ki démb day moom Biaye ab député la daal di tuumaal boo xam ne faatu na Sall moom dafa daal di weddi lépp loo xam ne laale na ko ci mbir mi kon de ma leen tuumaaloon daal di taxaw dëggal la mu waxoon Libération yéene kaay ne ña dëggu dëgg moom moo di pajkat yi fa ñu nekkoon jóguñu fa benn yoon ni ki tey pharmacie yi ñooy tëj bëccëgu tey jii amul pharmacie buy tijji ci réew mi Tribune yéene kaay ne sage-femme yi nga xam ni démb dañu ne accouchement du am daal dinañuy dem Touba ci Serigne Mountakha Mbacké daal di fay wili pande nag régime bi daal di sàkku Abdoulaye Diouf Sarr mu daal di tekki ndombal tànkam Critique yéene kaay ne lan mooy xaar Abdoulaye Diouf Sarr yéene kaay bi ne ma système bi paralysé nañ ko niki démb de bés bi yéene kaay daal di may xamal ne fi mu ne day loo leen ci mënti dégg ñun ñëpp nekk ci danger de mort rawatina démb soxna yi nga xam ne dañoo wann lor yéene kaay bi daal di may xam ne niki démb daal dinañ leen di ignorer gàntal leen ñàkk leen fulaal niki liñ def soxna as te clinique Iba Mar Diop moom ab soxna moo fa daal di kalaame yoon ab chirurgien L'Observateur ne démb soxna yi wann lor nekkoon ci mat ku ñu nettali li ñu daj démb ci maternité yi doo ko gëm ñoom ak seenuk mettit amul kenn koo xam ne ci sage-femme la génn nga taxawu leen baa nga ni leen massa baa nga seet leen hôpital bu Ndar moom yéene kaay bi ne ma dafa fees dell ak soxna yu wan lor yoo xam ne ña nga bàyyeekoo Louga ndax waa Louga neen na duñu réewle Sud Quotidien daal di xam le ni niki démb day tàngoon na jër ci ñi nga xam ne ñooy malade yi ndax nag ñi nga xam ne ñoo yëngu ci paj mi ñoo daal di banque seeni yoxo gars yi nag jàpp ne dañ leen tayle sànni leen ak askan woo xam ne ma ngi leen di jor xeer te booba lu njiit njaak état bi moo cay njaak ndax nag la war ci l'hôpital yi defu ko la war ci médecin yi defu ko Le Soleil yéene kaay ne la war ci carburant bi day état baa nga ci niki démb ñaari bato yoo xam ne daal dina ñuy fees dell ak i carburant daal dina ñuy wàcc ci Ndakaaru Dakar Times ne la war ci dem ak dikk yit nguur gi ma nga ca ña nga ci aéro transport boo xam ne nii daanaka bu méngoo ak jamono la tey mucc ayib lool Sénégal yéene kaay bi xamal ma ne du yàgg dara boo moytuwul dina méngoo ak Paris waxtu woowu Tribune yéene kaay xamal ma ne waa parti démocratique sénégalais la ñuy sàkku du lenn lu dul ñu amalaat atteb Karim Meïssa Wade yéenu leen ak jàmm mbokk yi